A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mbokk yi ñing leen di nuyu, di leen ziar, di leen assalamu alaykum. Di leen remercier ci tew bi ngeen tew fi, surtout monsieur le maire ak ñu mu andal ñep, di gëreum sama jambaaru jigen ñi ñew def ci formation bi, muy formation des groupements de la femme de Gueltapé face Colobane en transformation des fruits et légumes. Vraiment depuis mercredi ñi ngi fi. Di sante yalla bu baax ndax depuis bobu ñoo ne bokk nday bokk bay ñi joggé Gueltapé ñi joggé Fass ñi joggé Colobane ñu nek en famille amna ño xamanteni musu ñu xamanté vraiment formation bi liñ ci jangat bari na ma sha Allah ndax luñu yagg soxla la luñu yagoon bëgg la diko suivre ci journal yi yépp mais biñu ko Nations des Unies mayé ak mission locale pour l'entreprise entrepreneuriat ak monsieur le maire Abdou Aziz Pay ñu ngui koy gëreum bu baax ndax gannaaw mom mo tax li am ñu ngui koy gëreum bu baaxa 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 baax ndax li yagoon nañ ko bëgg ku ci nekk ci ñun ba taxna depuis mercredi ba tay défar nañ fi 8 ki produits 8 produits yo xamantene 100% ki la naturel la défar nañ fi sauce kani défar nañ fi sauce ki pizza défar nañ fi nectar de mangue défar nañ fi sirop ginger défar nañ fi sirop bisap défar nañ fi coco ginger ak coco mew machallah mu nek luñu yag bëgg ñun ñëp instant bi jigen bo fi wo indi yeneen jigen mën na leena former ndax suñu format tris yu ñaawul yi madame jonne ak madame ndaw ñu nekk ñu bax ñu disponible ñoo xamantene luñu reer rek dañ ne ngeen koy laaj ñu defal ñuko gëm na ñun liñu am ni ci commune bi ñun rek ñoko amugum ci jigen ñi ma sha Allah ku ci nekk nak yaangi téwal sa GIE bo démé mën nga jangal sa wa GIE ndax instant bi ñu ñëpp mën nañu former yeneen jigen vraiment di ñaan monsieur le maire diko ñaanal yalla bay ko fi ba ci kanam li ñu défar ni yépp buñ ko défaré grâce à yow la donc ñu ngi lay ñaan nga accompagner ñu bu baax ak monsieur Sakho ngeen accompagner ñu bu baax ba li mëna dem international ñuy dem ci foire yi té buñu démé ci foire yi gëm nañ ni Gueltapé face Colobane moy am ndam ndax kén du né Nafissé Ngor mo am ndam dañ ñaan Gueltapé face Colobane mo am ndam donc nak ñi ngi leen di remercier suñu mëné doli tamit ay formation ñu défal ñuko parce que jigen bu nek soxla nga ko sa biir kër soxla nga ko sa GIE ku ci nek di nga tukku fenen mën ko défal sa bop am sa entreprise bop lolu ñu bëgg vraiment di gëreum tamit association des handicapés ñoom ñu bax lañu ndax ñun dañuy doora door te ñoñu ci ñëk bi ñu ñëwé luñu soxla dañuy abal mënon nañu six mais six suñu ñu dañoo abal di remercier tamit wa centre ado ñoom ñëpp ñi ngi leen di gëreum di leen sante di wax ni ñun jigen ñi ngeen ñaanal ñu ngeen accompagner ñu dem ba mëna former ñeneen suñu gannaaw inshallah amen wa rahmatullahi wa barakatuh ma ngi nuyu mbolo mi yépp di jiital nuyo bi monsieur le maire maa ngi lay nuyu lu bari di nuyu monsieur le maire Latir ak Oumar Niar Sakho nuyu naa la yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu monitrice yi di nuyu tamit jigéen yi nga xam ne ñoom ñoo fi teew tey def formation bi nag yàlla dafa def monsieur Sakho ñun ñoo ciy taaw defi naa parce que mairie bi ñun ñoo fay taaw handicapé yi ñoo fay taaw te dañu ne taaw bu échequé rek ay rakkam dañuy échec moo tax duñ leen seetaan mukk ngeen di échec dañu bëgg fu ñu jaar ngeen jaar fa ba romb ñu sax parce que ñun amuñu doole ñu ñaan nag yàlla defal ñu jàmm ñun ñëpp lii ñu fi liggéey lii ngeen fi liggéey nii dama koy rafetlu gis nga monsieur le maire nit mënalul nit dara lu dul jàngal ko métier mu dem utiliser ko liggéey ci am dara parce que nit ki boo koy may chaque jour sax di nga dem ba yow mi koy may dina la may bi dina la mujjee soof wala moom mi ngay may dina ko mujjee soof mais lii boo ko jàngalee nit mu dem toog di ko defar jàngal ko ngeneen day suqali nit day suqali commune li ma bëgg mooy formation bi gars ñoom def nañ ko mais bu ñu mënee dolliwaat yeneen formation ngeen dimbali leen parce que ñoom dañu def GIE te ku nekk da nga jóge si GIE ñëw représenté GIE bi fii ñu bokkoo liggéey te ku nekk tey ji di nga am loo yóbbul sa GIE GIE bu nekk na nga leen dimbale am loo leen accompagner pour ñu mën a dëgër mën a liggéey bu ëllëgee formation bi day génn ci commune bi parce que loolu rek la nit mënal nit du dëgg loolu laa lay ñaan nga jàppale leen ñoom tamit ñun fi nga taxaw ak ñun xam nañ parce que wax dëgg neex yàlla ñun bi ñu defaree lii dañ ci gis suñu bopp nañ ci gisee suñu bopp mooy keroog maire bi bi mu ñëwee fii dafa jënd
nimu jëndé ñu jaay après ñu jaayat suñu biir ñu jël loolu yalla dimbalé ñu ko du nak daf ñu jik biñu jaayé loolu rek yagul ñu am foi ñu défar yobbu ci foi bi yalla def mu jar affaire bi dal yalla daf ci duggal barké yeen tamit seen boss yalla ci yalla duggal barké ko do tamit ñu jik ko loolu nak daf fi joggé rek yalla may ko borom kër kon loolu sante yalla la bi tamit yalla nañ ci gis yeneen yo xamné ay djégo yo xamné lu wéssu seen njottu la parce que li rek le dit man ligéy jaay mais jamono biñu tollu ni loolu rek mo am lo lig lo def rek lo ngay jariño ñu ñaan yalla nak mu jig leen ngeen di dem ci foire yu magi ñu fay tassante di jaay parce que ñun am nañu yeneen femme yo xamne ci commune bi lañu bok buñu démé foire dañuy tassé ak ñom ñu joggé ci commune bi ñun ñepp lu bok nday ak bay ñun tamit yalla dañuy tassé ak yeen ci foire wa da ngeen di gorgolu nak parce que bo leen passé ba am métier bu leen ko bayyi até nit dafa gaaw faté bo leen paré ci li rek da ngeen di produireat di produire jarna sax bu fekké na jënduñu ko ngeen koy jaayat seen biir jëlat xaaliss bi di liggéey ñu non lañuy def motax togu ñu chaque jour ñu ngi liggéey wa bu jarulé sax dañ koy jël jaayat ko suñu biir dem jaay ñëwaat indi xaaliss bi ngeen def nonu yalla baxna yalla yalla barkel lepp assalamu alaykum ba nga nuyu ku nekk ci turam ak santam di nuyu monsieur le maire man ma ngi tuddu Ndey Fall madame Diono joggé feulé ci direction de l'emploi ñu ñëw won fi tay ma andonté ak sama ben natango Ndey Kodou madame Ndaw dafa xawa taw tay motax ñëwul ñoo fi nekkoon depuis mercredi di accompagner femme yi ci formation en transformation des fruits et légumes ñu ñëwoon nak tay défaral leen produit yi ngeen di gis ñun ñu ngi nekk fee ci direction de l'emploi au ministère de l'emploi yoro fa bureau bi nga xamni moy accompagner jigen ci ay formation accompagnement fray yeb suñu bureau mo koy def fof ci direction ba légui ñu défaron fi tay produit yi défar nañ sauce cani défar nañ sauce pizza nectar de mangue sirop bisap sirop ginger ak coco ginger ak coco au lait jigen ñi nak dama leen di ñaax ndax gis naani fi ay jambar ñoo fi nek ta comme niko tassu fi waxe rek ku leen jappalé gëm na dina jëm ci kanam bu baax ndax ni ma leen di gisee moom elles sont braves dama leen di ki ñaax bu baax rek ñu continuer ca kaw ca kanam leen ñaan ngeen gor gorlu comme ni ko ta sofi waxe ngeen bañ a bàyyi parce que gis naa ne volonté bi mi ngi fi volonté bi mi ngi fi jàmbaar bi mi ngi fi kon da ngeen di gën a gor gorlu rek ngeen bañ a bàyyi ok régime bismillahi rahmani rahim Fallu sama njël benn wax wax naa la ko nee naa la man yàlla laa am yàlla laa gëm yàlla laa wóolu bañ ma falee li ma njëkk def mooy dama jóg jàpp julli ñaari rakk talal sama loxo yàlla ne ko won ma yoon mi war na naka la ak fan la ak nag ak ñan la pour ma mën a liggéey parce que yaa am yaa mën inna inna ma amrahu iza arada shay anan yakuluhu kun fa yëkkuun dalay neex nga naan amal mu am donc amal mu am boobu laa bëgg nga defal ma ko fii ci biir commune bi te loolu laa gëm te loolu laay dund dama ne woon du ma wax sax yaa ma xaw a wax loo di nuyu ñëpp d' abord di si jiital ci nuyoo bi monsieur Sakho ak waa bureau de l' emploi yi fi nekkoon ak formatrice bi fi ñëwoon parce que nit lépp lu mu jël ci xam-xamam même bu dee benn minute la jox la ko mu amal mu mën la amal njëriñ loolu da nga koy santee yàlla àllube bi soriwul waaye yaakaar naa ci biir alxuraan sax yàlla ngay wax nit ñi dem leen ba Chine ngeen wuti xam-xam te ku ma war ma jaamu na ma xam ba pare doog maa jaamu donc xam-xam lu am solo la lu am njëriñ la ci doxinu doomu aadama wax ji yëpp li ma ciy këf ñaar rek laa ciy këf bi ma ci njëkk mooy di leen féliciter davantage parce que bàyyi ngeen lépp lu leen doon def parce que nekk ci yéen am na lu ma doon def saa yu xëyee ngeen bàyyi ko ñëw ngir lan ngir xam-xam ngir am ci loo leen mën a daan seen doole parce que pour mënal seen bopp pour seen loxo jot seen ginnaaw loolu dañ koy santee yàlla mais monsieur Sakho dafa wax lu am njëriñ mooy l' accompagnement accompagnement nag bu ngeen ko déggee mooy am ngeen formation ba pare ay GIE ngeen dangeen di am projet mun mën a nekk projet commune mu mën a nekk projet individuel au moins ñu tënk ko ba mu leer ngeen ñëw déposé ko teg ko parce que financement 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 aussi bu projet amul wala nit ñi amuñu ay kayit yu leer yu ñu fa mën a teg ñu teg ko ba bu ñu saytu jotee ñu mën koo saytu ku ci sa wërsëg nekk nga mën a am financement nga am financement financé wu nañ fi woon 27 millions je crois c' était 27 millions 27 millions de francs CFA ay GIE yu nekk biir Fass Gueltape Colobane Fass 4 Colobane 3 Gueltape 3
Donc lu xaliss amé dañ koy séparer de façon équité territoriale comme face mo gëna bëri nit ñu jox face di gëna bëri jox Colobane ak Geultapé li nga xamantene ñom ño xawa tollolé tuti ñu tollolé len donc non lañ ko fassiyéné doxé donc lolu aussi ngeen bayyi ci xel su féké ni yit du ñang mo permettre ngeen def projet amna ay acteurs économiques yu ñu formé ci biir commune bi ñu ngi fi xalé yoy day défar ay projet ñu ngi biir mairie ba bo len djégé sé saxam yi au niveau du bureau de l'emploi dañuy convoquer xalé yi bo len ak ñom ñu accompagner len défal len projet bi mo am business plan am lepp ngeen mën ko mëna déposer au niveau de la mairie parce que luñu bëgg accompagner ni nga bu xaliss bi ñëw c'est-à-dire bu projet amul c'est-à-dire xaliss bi du bouger pertement lay doon fa lañ koy bayyi ba taawam bu joté day déllu et puis dañuy perte man amuluma ndjeriñ man mako lek man mako nan mère bi man ko lek man ko nan c'est destiné à la formation et à l'entrepreneuriat et à l'épanouissement des femmes donc lolu aussi amna ndjeriñ ngén baye ci xel bu baakha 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 ba benen bi mom moy li madame Aïdara wax nit da fay meunal bopam té lepp lu way di def pour meunal bopam jarna lu né ndax bala nga xamné jarna ko rek soxla téw nga lamb sa poste facc sa soxla lolu sante yalla la donc aussi ngén baye xel ci lolu c'est-à-dire que bul amul ben activité économique parce que nak ci lay yeungou depuis plus de 30 ans amul ben activité économique bu nit di def té woutu ci pour progresser mais so jappé né man suma amul 1 million mënuma commencer activité yaangi nak sa bop am nañu commencer ci 100 000 francs romba nañu fofu ñu waron romba mais nak ngeen balma suñu jigéen ñi réew mi suñu liggéey am tout di bénéfice fokk ñu jënd ben dal wala ben pastel té bo bëggé nek ci yoonu liggéey da ngay tollu jamono nga né damay sacrifier dina tok ak wala dina tok juroom ben wër duma jënd li duma def li bañal sa bop lén li dina metti nak parce que nit ak bëgg bëggam mais da nga xamné lamu lay jural ëlëk moy da nga dabu yow la nga muñoon donc lool mo ci am solo donc dal di len encourager davantage di len wax ni ñun on est ici à votre disposition formation bu fi mëna am on va tout faire pour que ñi ci mëna bénéficier yo ñu bénéficier aussi parce que man yité bob mom fi indi lolu yalla ma yoni ci ay jam jam yi ma yoni jam yi Geultapé face Colobane lañu dama ñew jamu ci yalla ci biir jam yoyu parce que sama ëlëk sama alakhira ci lolu la ko yaakar assalamu alaykum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh